أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد mbokki jullit yi ginnaaw ba ñu santee yàlla di ko màggal te di seede ni moom rek ma yoo jaamu, amul kenn ko yoo jaamu ku dul moom, di julli ci ab yonanteem muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak ay soxnaam ak ay saxaabaam ak taabiin yi ak képp ku leen topp ci njub ba yàlla dekkal jaam ñi. ginnaaw loolu ñu ngi dellusiwaat ak yéen incha allah seen jotaay bi ñu doon defal ci koor gi ak li ko jiitu mu jëm ci kitaabu siyaam bi nga xam ne ñu ngi koy jéem a jàppalante ak yéen te mu nekk ci bulughul maraam lil xaafiz ibnu xajar al asqalaani rahimahullahu taala. ñu tàmbale woon ak yéen ca commencement kitaabu siyaam bi, yaakaar naa suma juumul tey moo nekk suñu juróomeel wala juróom-benn la jotaay. incha allah ñu fas yéene sof ak yéen rek fa ñamoon ginnaaw ba ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu attey yéene ci koor ak la ci aju, te dañuy ñëw rek lenn ci ay sunna yoo xam ni yu sopp la ci weeru koor yu ñu nekk. surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insisté ci lool, mu ñëw ci ay xadis yu bari ci ay darajaat yu wuute. kon tey suñu temu xadis bu njëkk moom mooy maanaam sopp goo xam ni sopp nañ ko doomu aadama bi nga xam dafa woor ba ngoon jot muy gaaw a dog bañ di yeexe dog ginnaaw ba nga xam ne jant ba sona mu toog di yàgg dogut. loolu nekk na loo xam ne lu wóoteeg sunna la, lu wóoteeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la. moo tax dañuy jëlee ci an Sahl ibnu Saadin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma ajjalu alfitr muttafaqun alayhi. وللترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أحب عبادي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. xadis bu am solo la di traité thème bu am solo te mooy sopp goo xam ni sopp nañ ko doomu aadama bi di teel a dog kooram. moo tax mu ne jëlee nañ ci an Sahl ibnu Saadin jëlee nañ saxaabu yu tedd boobu ñuy wax Sahl ibnu Saadin radiyallahu anhu, yàlla na ko yàlla gërëm. nee na anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi yàlla bi nee na laa yazaalu dañ annaasu nit ñi bi xayrin di nekk ci yiw maa ajjalu fekk ñi ngi gaawee alfitra maanaam dogga. muttafaqun alayhi. xadis boobu xadis bu ñu solo la ci Buxaari ak Muslim. ñu jële ci riwaaya Tirmizi mi wax ni yonent bi sallallahu jël nañ ci Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi nee na ahabbu ibaadi, ki gën a sopp sama jaam ñi lee ci man mooy ajaluhum, nga xam ne moo ci gën a gaawee fitran ca dog. maanaam su waree ba ngoon jot bu jant ba fenkee rek day jël loo xam ne mën na ca dog koram mu daa ci dog koram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ni ci xadisu xudsi gi borom bi nee na gën a sopp jaama ñi mooy nga xam ne su wooree ba ngoon jot day gaaw daal dog koram. kon xadis bi li ñuy njëkk a def mooy leeral daraja bi nga xam ne xadis bi am na ko. te waxoon na ni xadis maanaam bu ko Buxaari ak Muslim génnee loolu day wane ni umma bi yëpp d'accord nañ ci ak wéram. te xadis bi kon ñu ko gisee muttafaqun alayhi, maanaam xadis la boo xam ni Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci. Buxaari yi mi ngi ko génnee ci saxiixam boobu ci kitaabu siyaam baabu taajilul iftaar men tolloog sunu titre bi. Muslim tamit génne ko ci saxiixul Muslim, ni ko noonu ak Tirmizi yi génne ko ci sunanam boobu. mu nekk xadis boo xamante ne nii laa shakka ni xadis bu wér la, xadis bu dëgër la. kon nañu ñëw ci lenn ci li nga xam ni ay àtte la yoo xam ni mën nañ koo tibbee ci xadis bi te mu tënku lool jëm ci rek sopp goo xam ni sopp nañ ko wala sunnaal nañ ko lu ñuy tuddee taajilul fitr. moo tax mu ne xadis bi xadis la boo xam dafay tegtale ni maanaam njëriñ li ci njëkk li ñu àtte biñ ci bëgg njëkk a tibbee
mooy xadis bi dafay tegtale gu wér ni sopp nañ lool ci jullit bi su wooree ba ngoon jot ba dog jot nag maanaam loo teel a dog too jot nag bul dog te fekk jant ba sowut maanaam dog mi ngi amee ci xurubu sams te ñu mën koo tënkee léegi ci noddu boo déggee nodd rek na gaaw daal di dog sa koor nañ ñëw ci la gën a sopp ci li nga xam ne doomu aadama moom war a dogee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay hadis nañ ci ñëw incha allah. kon loolu nekk na loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko taxaw woon la daan ko digle lool kon nag jullit bi dafa sopp Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëgg ko te sopp Muhammad dëgg-dëgg mooy tënku ci ci ak njubam lépp loo dégg rek lu mu soppoon la lu mu naan def la di ko jaamu borom bi nga tënku ca kon loola daf ñuy yóbbu ñuy tënku bu baax ci gaaw a dog ni ko noonu bokk na ci àtte yi nga xam ne mën nañ ko jële ci xadis bi mooy gaaw a dog dafa bokk ci maanaam li nga xam ni xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ko jagoo woote ko yeneen xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci xadis bi wér ni maanaam doomu aadama yëpp maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy taajilul fitr dafa bokk ci li nga xam ni xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf koo fonk lool woote ko leneen ci xeetu yahud yi nga xam ni pour seen xër ak seen diine yooyu dañ daan dem ba gee jot waxtu gee wala jant bi solu yàgg ñuy doog di dog loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw woote ko yahud yooyu nga xam ne dañ naan yéex a dog lool kon loolu lu am solo la saxaaba yi tamit nekkoon nañ daan tënku ci njub googu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def te mooy teel a dog moo tax mu ne kaana asxaabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asra'u nnaasi iftaaran wa abta'uhum suxura maanaam kenn ci taabi'in day wax ni saxaaba yi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkoon na ñoo xam ni maanaam ñoo gënoon a gaaw a dog ci nit ci doomu aadama yi seen koor waaye ñoo gënoon a yéex ci joxe xëdd wala lekk xëdd te kon ni muy ñëwee ci beneen xadis bi ci topp incha allah kon daal loolu lu am solo la jullit bi di ko bàyyi xel bu dog jotee rek waa dog kooram même tey boo doon génn sa kër sax wala déplacé dem beneen bërëb mu leeroon ne dog mën na laa fekk ci yoon ba ngir fonk sunna bi ak toppatoo ko dina yell ci yow lool nga génnaa sa kër loo xam ni bu la dog fekkee ca yoon ba dañ ca mën a dog sa koor ngir nga mën a dab sunna bi parce que ki nga xam ne kat dafa def sunna bi di ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale la sakk ne da cee am tuyaaba bu yaatu tuyaaba bu rëy kon doomu aadama war naa bàyyi xel sunna boobu bu baax kon ni nga ko déggee ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee du ngeen dañ di nekk ci yiw fekk yéen a ngi gaawee li ñuy tuddee dog te mu nekk loo xam ni xéwal la parce que boo waree ba ngoon jot diir bu yàgg boobu yëpp islaam ñëw ni la sopp nañ ci koor nga de tel kaa dog bu jant bi sowee laa sakk ne loola yërmande nekk na ca lool yërmande nag bu dajee xéewal dajee jàppandal dajee jubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam warul ci jullit bi luur rek mu taxawee ko kon ni ko sang bi jàngalee sallallahu alayhi wasallam kon loolu moo nekkoon xadis tay bi dañuy yem ak yéen foofu incha allah ba beneen jotaay ñëwaat ak yéen ci beneen xadis haza wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain